mbokku téléspectateurs yi Alhimma TV mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wi nga xamante ni ci la ñu nekk fukki fan yu barkeel yi ñu nekk jëm nag ci guddi gu mag gi nga xamante ni mooy guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àdduna jullitu àdduna bi yëpp di ci def taxaw seetlu di fàttaliku xéewal googu nga xamante ni sunu borom defal nañu ko ngir waxtaane ko nag ay jotaay la ñu fas yéene amal jëm ci guddi gi ngir gunge ko jox ko mu nekk yóbbal jox ko taalibe yi jox ko mbokk jullit yi ngir nit ki lépp loo xamante ni nekk na ci baax na lool mu xam ko lépp luy dëgëral ngëmam lépp luy dëgëral pas-pasam ñu ci ànd nag ak ñaari borom xam-xam ñaari chercheur ñaari gëstukat ñaari xeltukat ñoo xamante ni suñu borom dimbali na leen defal leen tawfeex ñu nekk ci li nga xamante ni moom mooy toolub lislaam bi nekk ci li nga xamante ni moom mooy toolub Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ku wax yonent bi salaatu wa salaam wax Cheikh Ahmadou Bamba ku wax Cheikh Ahmadou Bamba wax yonent bi salaatu wa salaam dinañ ci dellu siwaat ci chapitre bu yaatu ñuy bàyyi leen xamale leen ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci jotaay bi ki ci jiitu mooy Serigne Mouhamed Diop moom niñ leen ko waxee léegi rek jàngalekat la gëstukat la ci lislaam ci yoonu murid sëñ Mouhamed ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel muy mbokku internet yi ci Alhimma TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Jibril ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu itam tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te defal ko ak wér ba mbooleem naalim am yépp ngir dëggayal maamam ju tedd ja lépp egg te ñu ànd kook moom di nuyu ak di ziar suñuy kilifa sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi mu dund lu ko soob yàlla dolli koy leer sàmm njabootam mu te barkeel ko di nuyu mbooleem jullit ñëpp rawatina ñuy déglu ak di ñu seetaan di la ndokkeel ci weeru seetlu barkeel yi sëñ Pape Jibril. jërëjëf sëñ Mouhamed di ci ànd tamit ak sëñ Cheikh Diop sëñ Cheikh moom it li ñuy nekk sëñ Mouhamed nekk ci moom ndaw la waaye jàngalekat la boroom xam-xam la gëstukat la ci lislaam gëstukat la it ci li nga xamante ni moom mooy yoonu murid sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu bu baax di kontaan lool ci nangu bi nga nangu bokk ak ñun jotaay bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Seexuna Seex Ahmadu Bamba Abdullahi wa Xadimi Rasulihi di jiital ci sunuy kàddu ci nuyoo ak siyaar xalifatul am Seex Muhammadul Muntaqa di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi am mottali yéeneem ci toolub Seexul Xadim di ca teg sunu sëriñ sunu kilifa sunu wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan moom itam liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala di ko liggéeyal rasulullah di ko liggéeyal xaadimu rasul mu am ca lu kawe njortam te ñu ànd koog moom di la nuyu sëñ Jibril Fall di nuyu sëñ Mouhamed Diop di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi ñooy suivre ci waxtu wi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh ki nga xamante ni moom la ñu màggal gane àddunaam moom mooy kan ci baat yu gàtt kenn mënu koo tënk sax waaye boo doon ñu xamale ak moom lan nga ñuy wax. sëñ Jibril yaa ngi ñuy laaj ku màgg ku tedd ku rafet ay jikko koo xam ni sunu nekk min ajlihi ngir moom la mooy soppe bi nga xam ni min ajlihi xuliqat xalaa'iqillaahi kal amlaaki wal bashar moom moo tax suñu boroom bind ñu ñun nit moom moo tax itam suñu boroom bind malaayika yi moo tax mu bind jinne yi moo tax mu bind xayawaanaat yi lépp lu suñu boroom bind rek moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax
mooy ki nga xam ne turam yëkkatiku na lool ba foofee ca xaras sax boo koy xool da nga fay gis ñu bind fa laa ilaha illallah muhammadu rasulullah huwa alladi faaxa siwa min al baraya bi huda xata bada katbu sama fi arsikal muhaddam mooy ki nga xam ni itam moo gën a mat nit ñi ci bind bu suñ borom subhanahu wa taala dajale woon lim bind lépp ci aadam ba ki mujjee bind buñ doon xool ci seen jëmb ki ci gën a mat mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye xalxan wa xulxan ci bind ci kaw waaye itam moo gën a mat ci jikko mooy ki nga xam ni itam moom la suñ borom subhanahu wa taala yabal ngir mu bind mu gindi waa asamaan mu gindi itam waa suuf mooy xaatama nabiyina mooy imaamal mursalin xam naa ci tënk ci lu gàtt rek loolee mën nañ ko barkeloo ci xamle dara ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam waaw di jaajëfal sëriñ Seex ci kàddu yu rafet yi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xam ne sëriñ Tuuba dafa wax ne sunu boroom subhaanahu wa taala bi mu waxee ne laa ilaha illallah maanaam ñëpp dañoo gëlëm ngir baat bu màgg bu rëy bu kawe boobu kenn mënu koo xam te faaw rek nit ñi dañoo war a gindiku ci kooku ci yërmande sun borom nag sun borom teg ci muhammadu rasulullahi daal di def muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy yërmande yàlla ji nga xam ne mooy leerug yàlla gi nga xam ne mooy gindi mbindeefi yàlla yi ci sun borom subhaanahu wa taala nga xam ne sun borom moo ko njëkk a xamle nga xam ne muy koo xam ne waa asamaan xam nañ ko ndax mooy leer gi leen niital te gindi leen seen digganteeg seen borom subhaanahu wa taala ñoom ñu koy wax ahmad mooy koo xam ne ndaka jekk waa suuf xam nañ ko ndax ba sun borom tàmbalee yónni ci kaw suuf képp ku mu yónni rek mi ngi la niital ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te it ndaw lu ñëw itam xamle nga ko ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaam wax na tudd turam woowu nga xam ne mooy ahmad di bégle ne dana ñëw min baadi yasmuhu ahmad dana ñëw sama gannaaw koo xam ne ahmad la tudd mooy koo xam ne itam jiitu muy ñëw ay maamam xam nañ ko ba ci woy juróom bu jigéen malaayika yi xamal nañ ko ba ci woy juróom maamam mi nga xam ne moo ko tuddee muhammad alayhi salaatu wasalaam xam na ko waa Màkka gam juddoo yaroo fa itam ñoom xamoon nañ ko ba al amin lañ ko doon tuddee bi risaala gi ñëwee li ko sunu borom subhaanahu wa taala yónnee comme ni nga ko laajee mooy rahmatan lil alamin te loolu bu ñu duggee xëy na dana leer fi mu fekkoon jamono. sëñ Cheikh rahmatan lil alamin boobu mooy tawféex bi nga xamante ni indaale na ko bi ko sunu borom di lan la fi fekk moom ak lan la indi loo xamante ni dina defar dundu doomu aadama bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñ borom mi ko yabal moom moo wax ni moom yonent bi yërmande la ñeel mbindeef yi alamin loolu kenn génnu ci képp kuy dund rek yaa ngi ci biir alamin kon nga yëg ko ak nga bañ koo yëg nga nangu ko ak nga bañ koo nangu kuy dund ci kaw suuf rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande la ci yow kuy dund rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam yërmande la ci yow yàlla mi ko yónni moom moo ñu njëkk a wax boppam bim ñuy xamal boppam moom suñu borom nim ñu xamalee boppam ci alquran ci saa buy wax ak jullit ñi mooy bismillahi rahmaani rahim
mooy moom yàlla mooy ar-rahman moom itam mooy ar-rahim su ko neexoon bu muy wax ak ñun mu choisir yeneen tur wax ci ak ñun waaye soo ubbee téere bi li ngay njëkk a jot mooy bismillahi rahmani rahim soo waxee alhamdulillahi rabbil alamin la nga cay tegaa itam mooy ar-rahman ar-rahim kon yàlla ci boppam mooy yërmande wax itam ne yërmande moom yàlla moo gën a yaatu lépp wa rahmati wasi'at kullu shay'in dem ba ñi nga xam ne dañ koy tooñ di ko mooy ak def ay njuumte sax suñ boroom naan leen bu leen naagu ci sama yërmande laa taqnatu min rahmatillah ndax man yàlla yaxfiru zunuba jamian moom yàlla day jéggale bàkkaar yépp yërmande jooju nag suñ boroom subhaanahu wa taala daf koo jëmmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy jàngat da ngay xool ci société bi mu feeñ ak ci période bi mu ko feeñee xoolal màkk niñ doon dundee ñaata yàlla lañ doon jaamu ak coono yu metti yi nekk ci di jaamu ay yàlla jurul yàlla ji la bind moom la melal la loolu coono ju méttee métti la woon daanaka moo xawoon a nekk société boo xam ni ëppante doole la ñi nga xam ne dañ faa néewoon doole moo xam ñu ñàkk mbaa ñu doon ay soxna ay jigéen ci métti ju tar lañ daan dund ba àggoon nañ sax ci société boobu ku fa judduwaan di jigéen sax maanaam dañ lay rey waaw dañ lay rey nga xam ne ñoom bokkuñu woon société boobu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ suñu borom nag laabal ko ba moom taq-taq yooyu ak tilim-tilim yooyu moom bokku ci jegewu ko nga xam ne ak feeñam jamono rek bis bi mu feeñ jamono rek bisu yërmande la moo tax mu ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyab mooy guddi la goo xam ni mahwi riyab mooy day dindi sikk laylatu mahwi taab mooy day far coono nga xam ni coono yu ñu doon dund guddik feeñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ngir effacer coono yooyu nga xam ne dafa ñëw ngir noppal leen wa tu'rizi ta'assum mooy laabal leen ci bàkkaar mooy setal leen laabal leen ci bàkkaar daa leen indi société boo xam ne nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam société boo xam ne la fay dox mooy adala justice di ci jiitu mooy nañ jaamu yàlla mi nga xam ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom jaamu ko ci la njariñ nekk ñàkk koo jaamu ci la lor nekk mu woo leen ci kenn yàlla gi subhaanahu wa taala ci si comme ni nga ko waxee ci di wane yërmandeem ak fi mu fekkoon jamono nga xam ne jamono yooyu soxla nañ yërmande ndax boo jàngatee jëmmi jasiratul xarab ci jamono yooyu nga xam ne Romain yi ak Perse yi ñoom ñoo leen séq di ay force yoo xam ne di ay nguur yoo xam ne ci tooñ ak ëpp doole ci lañ leen tabax ñu noot leen di leen jàpp ay jaam ci jamono yooyu ci ñoom ci seen biir ñoom arab ñuy dund jaahiliya gu mat sëkk di jaamu ay xërëm waaye nag ci seen biir ñu nekk ay xabaayit ay giir yoo xam ne ak noonoo akuk mbañeel moo fees dell ci seen biir ñuy xeex guddeeg bëccëg loolu foofu la fekkoon société boobu de pour di gën a indi rek waa ni mu nekkee solution ci jamono yooyu waa waaw suñu borom subhaanahu wa taala sax noonu la ko waxee mu ne ndax ay yàlla yu bari moo gën am benn yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom doomu aadama fi mu ne lépp lu muy jaamu lu dul yàlla loole fi mu ne fitna lay mujj soppi ko ci moom coono lay mujj soppi ko ci moom te surtout sax maanaam ñoom niñ jàppee woon suñu borom nga xam ne day doon yàlla joo xam ne ñoom ñoo koy tabax melal ko
ba noppi jàpp ne ñoom ñoo ko war a taxaw loolu itam ba tey mi ngi am waaye ci ay forme yu bokkut ci beneen façon ndax nit ki lépp lum jàpp ne moo koy jariñ mbaa mu koy lor lu dul yàlla fi ne loolee maanaam moom mi ngi koy bokkaale ak suñu borom subhaanahu wa taala te Sëriñ Tuubaa daf ñoo xamal ni njariñ ak lor nekkul ci loxo yi kudul suñu borom subhaanahu wa taala képp koy jëflanteel di séentu ci moom njariñ mbaa ngay muslu ci moom lor ka ca gën a yell mooy suñu borom subhaanahu wa taala te moom rek moom moo ko mat a def. nan la yonent bi def ba nit ñi xam seen borom nan la def ba jokkale waat leen ak seen borom. loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko ci gunge ginnaaw bi mu ko waajalee ci wàccaay bi mu ko waajal ko ci ay axlaax ay jikko yu rafet yu tedd yu màgg yonent bi dafa ñëw di ndawal suñu borom subhaanahu wa taala ndaw nag suñ ko waxee mel na ni ki ko yónni moo koy wax lim ko yónni jox ko yóbbal ngir nag moom mu accomplir mission boobu noonu ci la suñu borom subhaanahu wa taala yëkkatee alxuraan di ko jox bi mu koy jox alxuraan fi mu njëkk a tàmbalee ak moom foofu baax na loolu ñu fi taxaw di ci ñëwaat bismillahi rahmaani rahim iqra la ko wax bismi rabbika allazi xalaq jàngal ci sa turu boroom bi nga xam ni moo la bind jàngal la ko wax nga xam ni kon yonent bi dafa ñëw ngir jàngale la ko sunu boroom subhaanahu wa taala njëkk a wax huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba mooy muy jàngale téere bi wal xikmata wa in kaanu min xabli la fi dalaalin mubin dinaa taxaw tuuti ci aaya boobu ndax huwa alladi baasa fil ummiyiin mooy xeet woo xam ni ñoom mënuñoo liir ñoom mënuñoo jàng ci benn waxin wi mën naa ko waxee noonu waaye itam ba tey mën naa waxaat ni mooy xeet woo xam ne amuñu ay jikko yu rafet seeni jikko rafetut li koy firi mooy bi mu ne huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi lan la ci teg wa yuzakkihim mooy mu defar leen jële leen ci ak suufe jële leen ci ak bàyyima jële leen ci ak ñàkk a defaru yóbbu leen ci ñu set ñu silwiise ñu baax wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata te fekk boobu kat ñoom ñi ngi woon ci réer gu mat mu xamal leen wa in kaanu min xablu la fi dalaalin mubiin kon yàlla mi nga xam ni moom moo ko yónni woon bi mu koy yónni daf ko wax li tax mu yónni ko ngir mu accomplir mission boobu itam suñu borom daf koo jox ay jikko yu tedd jox ko ay jikko yu màgg loo xam ni képp koo xam ni da ngay njiit war ngaa dellu siwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom mooy exemple mooy modèle bi nga xam ni moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala xooloo. sëñ Mouhamed sëñ Cheikh dugg ci bunt bu am solo mooy jikko yi nga xamante ni nit ki dina ko lamboo bu bëggee mat sëkk di nga xamante ni moom mooy kilifa ñu nekk jamono joo xamante ni nag tumranke na lool maanaam kilifa ak référence mën nañ ko waxee noonu daanaka bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy gën a ñaxtu mooy fu ay delluwaay yu ñu war a am ak kooku yan jikko la war a jàng ci yonent bi ba mën a wëy di wan mbooloo mi yoon wu ñu war a jaar. jërëjëf sëñ Pape Djibril jërëjëf sëriñ Cheikh ci jàngat bu am solo bi boo seetee risaala bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy jikko ndax moom dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man dañ ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet moroomam yonent yi dañ fi doon jàngale ñi ko fi jiitu woon ci ay jikko yu rafet moom dañ ko yónni ngir loola mu mottali ko bu mat sëkk alayhi salaatu wasalaam nga xam ne loolu mooy li nga xam ne ci la bu ñuy wax majd tedd nga bu ñuy wax fadl bu ñuy wax alxula yooyu du
du nekk ci mbubb mu nit ki di sol wala muy deret ju nit gi bokk wala muy ab juddu waaye loolu ay jikko yu nekk ci xol la waa kay waaw li nit di féeti kaw moroomam ay jikko la gis nga suñ boroom subhaanahu wa taala bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko la ko tagg wa innaka la ala xuluqin azim kon loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi muy loo xam ne suñ boroom moom moo ko ci yar matal ko sëkk ci ñoom comme ni alquran di waxee ne wala xad atayna muusa al huda wa awrasna bani israil al kitaabu hudan wa dikra li ulil albaab maanaam suñ boroom dafa wax ne ñun Muusa ñoo ko jox ak njub nga xam ne yàlla moo préparé Muusa ngir def ko ni mu ko def waaye nag bannu Israil moom téere ba leen Muusa andil buñ ca tënkoo ci lañu mën a am ak njub nga xam ne yónni saa salaam suñ boroom moo ko waajal ngir def ko muy ku jub ku amee jikko yu rafet léegi nag moom li mu indi mooy alxuraan ak sunna mooy li nga xam ne nag xeet yi moom ci la ñuy mën a tënku ngir mën a am jikko yu rafet waa kay tubaarkal mu gane àdduna bokk na ci fàttalikuwaale wala waxtaane li nga xamante ni moom mooy alxuraanul karim fàttaliku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy fàttaliku alxuraan ndax alxuraan téere bi lépp dafa ñëw rek ngir joxoñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ ñu ay jikkoom joxoñ ñu li nga xam ni moom mooy meloom ndax moom sunu boroom moo ko tagg ci alxuraan bi mu koy tagg wax ne giñ naa ni moom am na ay jikko yu kawe maa ngi seede ni wa innaka la ala xuluqin azim moom itam mu wax ni loolu la tax suñu borom subhaanahu wa taala yónni ko te alxuraan boo xoolee suñu borom ñaari saa buy wax rek ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu yi ngay gis daanaka li ci ëpp boo demee da ngay gis mu lay joxoon jikko te jikko jooju noonu alxuraan moo ñu koy wax waaye yonent bi moo koy jëmmal su ne yaa ayyuha alladina amanu isbiru da ngay fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam sabru mu représenté ko nekk muñkat boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci parcours am ci bi mu feeñee ba bi mu fii wuy ji boroomam da ngay gis ne dundam gépp ci muñ la jaar ngir egg foofu te waaw dafa am ñetti xeetu muñ yu ñuy wax mooy asabru ala ak sabru an ak sabru fii sabru ala mooy ala taaxatillah ci kaw lay nekk da ngay muñ ci topp yàlla subhaanahu wa taala ndax bakkan dañ ko bind rek li Sëñ Tuubaa wax ci bañ topp yàlla xam ne koo gis muy topp yàlla ca na ko suñu borom digalee kookee xamal ne ab muñkat la sabru an da nga koy wër an maxsiyatillah mooy muñ mooy tax doo mooy suñu borom subhaanahu wa taala ndax li la yàlla tere lépp itam bakkan da koo bëgg waaye ci muñ ci nga koy wëree sabru fii da ngay dugg ci biir mooy nattu yi la suñu borom subhaanahu wa taala di wàcc mooy balaa yi muñ gu rafet mooy sabrun jamil loolu la suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ci yow ñett yi yëpp nag loo ci xool da ngay fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam kawe ci mbindeef yëpp nga xam ni moom daf doon représenté alxuraan boo ci xoolee ba ci njaboot gi nga xam ne mooy saxaaba yi ko njëkk a topp ñoom alxuraan bu wàccee du njëkkante ci mokkal gi waaye li ñuy jiitu mooy njëkkante ci jëfe ko Seydina Omar bi sunu borom subhaanahu wa taala wàccee ci yonente bi inna azaba rabbika la waaqe maa lahu min daafe daf koo fekkoon ci daaba dafa tiit ba dafa daanu bañ évacuer ko nga xam ne am nañ ay bis di ko seeti
ndax aaya boobu suñu borom subhaanahu wa taala wàcc nga xam ne ñoom alxuraan yu doon dox lañ ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam. sëñ Mouhamed njëriñal jàpp alxuraan ci jullit bi maanaam njëriñ li enjeu bi mooy jàpp gi lu mu koy jëriñ bañ ngee jàpp ban loraange la mën a nekk ci moom. waaw moom alxuraan mooy njub comme ni mu ko waxee alif lam mim daalikal kitaab daal ne laa rayba fiihi hudan lil muttaqin sànq rek ñu ngi koy waxtaanee ci biir ñuy wax ne njub mooy yoon wi nga xam ne mooy yóbbu nit ci teraanga tedd ngay àddina ak àllaaxira loolu mooy alxuraanul karim mooy yoon wi nga xam ne suñu borom daf koo garanti képp ku ci jaar rek da nga mucc àddina ak àllaaxira waaye nag wàcc yoon woowu itam mooy jur loraange àddina ak àllaaxira waaw alxuraan wax na ko sax wa man yaxshu an dikri rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin ku ko bàyyi rek yaa ngi ci biir seytaane wal xiyaasu billah waaw faneen fa mu wax ne képp koo xam ne dëddu na alxuraan fa inna lahu maishatan danka maanaam day dund ci àddina dund gu karaj kon loolu mooy wan gannaaw alxuraan ak tënku ci alxuraan yi suñu borom ji subhaanahu wa taala nga xam ne Sëriñ Tuubaa ne na wa man yarum waslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatu hablul wisaalaati képp koo xam ne bëgg naa jokkook suñu borom subhaanahu wa taala te bàyyi fi alxuraan nee na xam ne hablul wisaalaat buum gi jokkale jaam beeg borom daf ko fee bàyyi kooku du jokkook suñu borom subhaanahu wa taala kon alxuraan mooy buum gi nga xam ne moo mën a jokkale jaam bi ak boroomam ndax ni ko sëriñ Cheikh waxee léegi rek jaam mënta ñàkk yàlla waaw ndax dafa nekk koo xam ne moom mënut xamut sañut suñ boroom di arrahman di arrahim mooy ki nga xam ne moo mën a taxaw jaam bi àddina ak àllaaxira kon jaam bi mënta ñàkk sunu borom te lii tax jaam bi mën a jokkook sunu borom mooy mu ngoy ci alquranul karim moo tax alquran gis nga li mu wax yonente bi fastamsik maanaam na nga ngoy bu dëgër billadi uxiya ilayk na nga ngoy bu dëgër ci li nga xam ne jox nañ la ko wax yu nañ la ko ndax innaka ala siratin mustaqim yoon la woo xam ne yoon wu jub la woo xam ne képp ku ko topp rek dana la teeri ci ngërëmal sun borom subhaanahu wa taala loolu mooy téerab sun borom subhaanahu waaw bu dee am nga loo ci dolli foofu fi ne boo xoolee suñu borom li ñuy wax nee na wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa sifaa'un wa rahmatan lil muminina xoolal ñaar yooyu mu ne moom dafa wàcc alqur'an mu doon ci ñun sifa nekk ci ñun yërmande suñ Jibril xoolal alqur'an nekk loo xam ne mooy saafara ba noppi nekk yërmande sifa du rek sa bopp di metti nga dem jëfandikoo ko ngir wér wala sa tànk di metti wala lenn ci sa yaram alxuraan dépassé na loolu alxuraan dafa ñëw nekk sifa ci sa xol maanaam yooyu nga xam ne doomu aadama daf koy jàmbat ci xolam tim téye ko di mer te kenn defu la dara bëgg daraja bëgg ku la tagg ragal ku la ŋàññ alxuraan dafa ñëw ngir régler problème yooyu ci sa xol waaye sa xel mi jaxasoo itam alxuraan dafa ñëw ngir jubbanti ko ngir leeral ko moo tax suñu borom sax di wax lu bari ci alxuraan di tudd borom xel yi waaye itam di rahma alxuraan yërmande la alxuraan romb na rek nga am aajo dem bind ci ay aaye jëfandikoo ko sangoo ko mbaa nga takk ko mbaa nga naan ko rek say aajo faju loolu kenn téréwu ko ndax alxuraan léppam barke la waaye dëgg li tax alxuraan ñëwoon mooy nekk yërmande sunu ruu dund nekk buum boo xam ne dañuy jokkoo ak sunu borom boo koy jàng soo xamee li alxuraan di wax ak soo xamul li alxuraan di wax alxuraan moom mi ngi def ci yow li mu war a def ci yow fi ne da nga koy jàng yëg ni yaa ngi soppeeku yaa ngi jub yaa ngi baax moo tax gis nga Sayxul Xadim ni mu jàppee alxuraan bi mu ne maasikan bil kitaabi maskat darir yi la wax maskat darir yi mooy silmaxa boo xam ni dafay wommatu ci ginnaaw koo xam ne njàccaar la
nga xam ni tànnul fi muy jaar moom fu ñu ko jëmale rek foofu la jëm dem na sax ba ni moom sëriñ bi alxuraan moomu ñuy wax ne mooy léppam nee na jàpp na ni sax ku koy bëgg moom alxuraan moo tax nga koy wax bëggee bihi yuhibbuni labib waaw bihi yuhibbuni labib moo tax shifa ak rahma lil muminin waaye xoolal lam ca teg wala yazidu zalimina illa xasaara nga xam ne yërmande la ci ñii waaye ñi nga xam ne ay tooñkat lañ moom alxuraan perte rek la leen jële ndax jamono bu nekk ña ngay xool aaya ya nuñ koy jëfandikoo da ngay gis koo xam ne fi mu ne nii day jëfandikoo alxuraan ba jàpp ne moom daa war a dugg ci jàkka fekk ñoo xam ne dañuy wax allahu akbar mu exploser seen kaw ñoom ñëpp ñu dee te boo ko waxee mu ne léegi liñ ñu mayoon ci temps léegi mu jeex sëñ Cheikh léegi benn laaj boobu dama leen koy boole li fi nga jeexale nii mooy ñooñu nga xamante ni tey jii dinañ def njombe bu rëy di koy askanale ci alquran bu ko layale alquran wala ñu bu ko layale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal guddi yonent bi nan la ñu mën a dimbalee ci musiba yooyu yëpp ñu mën cee mucc maanaam jëmmi màggal gi taxaw ci guddi gi màggal ko lan la ci jullit bi war a jëlee ba tax musiba yooyu mu mën cee mucc. màggal guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy fàttalikuwaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ci moom di jàngaat ci ay jikkoom di roy ci ay jikkoom te wax naa la léegi ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy modèle bi fi mu ne boo ci amoon benn jikko ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko suuxat di ko dundal jikko jooju day wommat yeneen i jikko jooju wommat yeneen i jikko benn boo ci jàpp rek mën naa defar sa dund àddina ak alaaxira toog ci baas wala foo ko mën a defee ñu ànd di jaamu yàlla moo xam ñee dañuy jàng alxuraan moo xam ñoo xam ne dañuy julli ci moom moo xam ñoo xam ne dañuy joxe ay ñam li muy njëkk a andi li muy njëkk a wane mooy bennoo nga xam ne jëmmi daje gi rek day joxoñ ab bennoo ñaareel ba itam lañ fay waxtaane ay jikko la ñuy jox jikko yooyu day tax ñu xam dëgg-dëgg fan lañ war a teg sunu tànk suñu diggante ak sunna bari waa na koo xam ni ci gàmm lay toog ñu waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jógee fi rek daal di bëgg yonent bi te yonent bi ku ko bëgg taxe. sëñ Mouhamed question bu mujj bi nu ñuy màggalee nag guddi googu nan la ñuy def ba yiw wi ci ne duñu rëcc. loolu Serigne Touba radiyallahu anhu jàngal nañu ko fekk sax dañoo bëggoon a mottali rek tuuti ci laaj bi nga wax. waaw ci yërmande ci jikko yi waaw ci li nga wax ne ñi nga xam ne dañuy rey seen moromu jullit. waaw ñuy def ay musiba. loolu boo seetee di ko wutale ay lay ci alxuraan. waaw kay alxuraan xam nga wax yàlla la. léegi kan moo wax yàlla yàlla ci melokaan wan suñ seex wax na ko yàlla mooy arrahman yàlla mooy arrahim kan mooy yonent bi biñ koy dëgërale mooy rasulu rahma mooy ni ko suñ seex mujj leerale kon loolu ay jëfam ñan ñooy saxaaba yi mooy alquran nee na ruhamaa u baynahum mooy ñi nga xam ne dañoo yërëmanti woon ci seen biir waa kay bëggante soppante kon loolu waa kay kon loolu xam naa dee su ko mën a wéer ci alquran dee su ko mën a wéer ci sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam waaye dee su ko mën a wéer ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmahin waaw loolu Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko mooy tansimuhu bi sunnati loolu nee na bu ñu ko defee yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin mu'azzabi mooy dundal ko ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci jiitu mooy comme fàttaliku ak jàngataat dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xamlewaat li nga xam ne moom mooy ay jikkoom yu sell yu rafet yu màgg waaw nafaraat li nga xam ne moom mooy risaala bi jàngataat alxuraan ak sunna si bu baax a baax loolu moom mooy màggal ko ci li nga xam ne moom mooy sunna orienté waat nit ñi joxañ leen leer gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxañ leen alxuraan joxañ leen li nga xam ne moom mooy sunna ni ko mag ñu baax ñi daan defee dajaloo di jàng alxuraan di jàngat
tagg yi nga xam ne ñoom tagg nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy tagg yu sell yu rafet di daje itam di bernde comme niñ koy defee fii. jërëjëf sa kaddu gu mujj sëñ Mouhamed ñoo ngi lay gërëm kontaan bokkoon ak yow jotaay bi mooy di kontaan ci bëgg ci bokk ak yéen plateau bi mooy Serigne Cheikh ak sëñ Jibril di ñaan suñu borom barkeel seen xam-xam di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu ak di ñu seetaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. jërëjëf Serigne Cheikh Diop jërëjëf Serigne Mouhamed Diop ni ma leen ko waxee léegi ci njëlbeen gi ay borom xam-xam lañ ay gëstukat lañ ay xeltukat lañ ci lislaam ñoom ñëpp yor ay daara alquran di jàngale di jiite jullit ñi di leen wan yoon di leeral seen yoon tamit loolu moo taxoon ñu tànn bokk ak ñoom jotaay bi jëm ci guddi gu màgg bi nga xamante ni lépp lu ci leer lépp lu ci yiw ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dimbali ñu ni ko Serigne Cheikh waxee ba ndab yooyu sell ba ñu mën cee dékku leer yooyu mu dimbali ñu gungewaat ñu ba gàmmu di ñëwaat gungewaat ñu tamit ba ñu am ci loolu nga xamante ni moom la Cheikh Ahmad Bamba wax ne képp koo xamante ni dundal nga ko ci sunna di nga ko ci am muy mu womat la ba ca àjjana li nga xamante ni jullit yëpp buñ sañoon foofu la ñuy tàbbi ñu ko yéene doomu aadama yëpp di leen gërëm bu baax di leen sant dinañ amaat yeneen jotaay jëm ci fi nga xamante ni moom mooy gàmmu gi ak Al-Himma TV di leen gërëm bu baax yéen ñi nga xamante ni yéene internet yi di topp waxtaan yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal fii ci Medinatul Munawwara ci Zac Mbao di leen gërëm bu baax di leen sant jërë ngeen jëf.